الله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخدمه ومن تفكر في غناه المطلق علم بأنه تبارك وتعالى ذات قديمة وبأن تكليفه لم يصدر عن احتياج إلى شيء ما ولا عن خوف من شيء ما فحينئذ ينسلب من قلبه العجب لأنه لو عمل من الدنيا والآخرة فإن الله تبارك وتعالى غني عنه هو وعن عمله وإنما المنفعة للعامل ولو أن العبد عصى الله تبارك وتعالى والعياذ بالله ملء الدنيا والآخرة فإنه لا يضر إلا نفسه ومن تفكر في وحدانيته تبارك وتعالى صار كل شيء رآه أو سمعه دليلا على أن الله تبارك وتعالى واحد في ذاته وفي صفاته وفي أفعاله تعالى فائدة معرفة ذلك عدم الإشراك به تعالى sëriñ bi qaadalahu Allahu maxtaarlahu nee na képp kuy xalaat doylu bi yàlla tabaaraka wa taala doylu ci lépp da nga xam ne jëmm la joo xam ne amul fu mu tàmbalee da nga xam ne du santaane lenn ngir aajowoo wala muy tere lenn ngir ragal lenn te boo xamee loolu aaw dañ ci yow ndax ku jëfoon lu fees àdduna ak alaaxira itam sunu borom aajowoowu ko moo ki jëfam njëriñul jëf de itam ci moom lay dellu naka noonu ab jaam bu mu yoon yàlla tabaaraka wa taala lu fees àdduna ak alaaxira wala iyaazu billaahi tabaaraka wa taala du lor kenn ku dul boppam képp kuy xalaat wéetug yàlla tabaaraka wa taala da ngay mujj loo gisati wala nga dégg ko da lay tegtal ne yàlla tabaaraka wa taala kenn la ci jëmmam ak i meloom ak i jëfam njëriñul xam loolu moo di bañ a bokkaale yàlla tabaaraka wa taala ak dara wallahu alam tanbihun fa xaytuma aradta an tafala shay'an li ahli alxayr fanwi fihi ibadata rabbika allazi la sharika lahu fiik wala fi gayrik bi irdaai dalika alxabib alladi ahabahu wa idhaara faqrika ilayhi taala bi fatxi baabi xayri wa in jarra alqadaru minka aduwan min aadaihi taala fanwi fi aataihi dalika ibadata rabbika allazi la sharika lahu fiik wala fi gayrik bi raddi dalika aladuwi ila xaytu araada allahu tawajjuhahu ilayhi wa izhaaran li xubbika lahu taala bi iglaaqi baabi nnaari allati tawajjahat ilayhi binfitaaxi baabiha فالمؤمن سؤاله فتح باب الخير لأنه لا يريد إلا ما يستعين به على الطاعة وطلب الكافر والعياذ بالله تعالى لا يريد به إلا ما يستعين به على المعاصي فإن أردت أن تعطيه شيئا فانوي فيه إغلاق باب النار وأما إن أردت الإخلاص فانظر في خطر الرياء والسمعة فإن الله تبارك وتعالى يرد على من عمل عمله بأن يقصد به غيره إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم sëriñ bi qaadalahu Allahu maxtaarlahu nee na lii ak yéete la boo bëggee defal aw yiw koo xam ne ku yiw la dee ca fas jaamu yàlla tabaaraka wa taala mi nga xam ne amul ku koy bokkaale ci yow ak ku dul yow ci gërëmloo googu ngay gërëmloo xaritam boobu ngay jox ak feeñal ak sa aajowoo jëm ci moom yàlla tabaaraka wa taala ci ubbi bunt bi yow bu yàlla dogalee ab noon ci noonu yàlla yi tabaaraka wa taala ñëw ci yow boo koy jox da nga cay fas jaamu yàlla tabaaraka wa taala mi nga xam ne amul ku koy bokkaale ci yow ak ku dul yow ci delloo googu ngay delloo noonam boobu mu jëm fa soob yàlla tabaaraka wa taala ak feeñal sa sopp yàlla tabaaraka wa taala ci tëj gi ngay tëj buntub sawara boobu tijji ko woon jëm ci yow
ab jullit ab laajam ubbi bunti yiw la, ndax bëggul lu dul lu koy dimbali ci jaamu yàlla tabaraka wa taala. ab yéefar nag wal iyaadu billahi taala li muy laaj da ciy dimbali ko ci mooy yàlla tabaraka wa taala. boo koy jox da nga ciy fas tëj buntu sawara. boo bëggee sellal da ngay xool ngistal ak ndéggital ni ñu bone, ndax sunu borom képp ku jëf ngir keneen ku dul moom da koy delloo ay jëfam. noo ngi sàkk mu dimbalinu ci jaamu ko. amunu pexe amunu kàttan, moo am pexe moo am kàttan, moo kawe moo mag. wallahu alam. wa laazimu diina nabi lmushafai alayhi xayru salawati al anfai fi alihi wa sahbihi maa salaam fa innahu lkaafi aladabi walmalam. yaani annahu yaamurukum bil imaani billahi taala wa bil islaami wa bil ixsaan fa inna al imaana bil qalbi wal islaami bil jawaarih wal ixsaani bil kulliya wa hiya diinu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam fantabihu fiha wa nabbihu biha. wa mimma yujibu xalaawata al imaani kawnullahi tabaraka wa taala ahabba ilayka mimma siwaahu wa kawnu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ahabba ilayka min siwallahi taala wa xubbuka abdan la tuxibuhu illa lillahi tabaraka wa taala wa kurhuka alawda fi lkufri bada inqaadillahi taala nafsaka aw usulaka minhu kama takrahu an tulqa fi nnaar. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaarloo nee na maa ngi leen di digal ngeen gëm yàlla tabaraka wa taala tey topp ay ndigalam tey rafetal. ak gëm ci ab xol lay nekk, islaam ci ay cër lay am, ixsaan ci lépp lay nekk. lii nag moo di diine yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. na ngeen ci yeewu te ci yeete. bokk na ci liy war a neexitu gëm yàlla tabaraka wa taala nga gën a sopp yàlla tabaraka wa taala ci lépp, gën a sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ci gudul yàlla tabaraka wa taala. képp koy sopp itam nga di ko sopp ngir jëm yàlla tabaraka wa taala, bañ a dellu ci ak kéefar ginnaaw bi la ci yàlla tabaraka wa taala musalee yàgg say cosaan ni ngay bañee ku la tàbbal ci sawara. wallahu alam. wa mimma yujibu zawqa taami l imaani ridaaka billahi taala rabban wa bil islaami diinan wa bi sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak nabiyan wa rasulan wa an wasilati sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ma lafzuhu hakada wallazi nafsu muhammadin bi yadihi la yasmau bi ahadun min hadihi al umma yahudi wala nasrani summa yamuutu wa lam yumin billazi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar intaha. wa mimma yakunu bihi al muslim musliman kaamilan salaamatu al muslimina min yadihi wa lisaanihi فالسارق والمغتاب سيان فالأول تقطع يده في الدنيا والثاني تلازم العقارب والحياة في الآخرة. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaaloo nee na bokk na ci liy waral mus cafka ngëm yàlla tabaraka wa taala nga gërëm ko moom yàlla muy ab buur. yonent bi itam sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di ab yonenteem. sama wasiwala wa nee na maa ngi wàcc yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, amul kenn ku may dégg ci xeet wi moo xam ab yahud la wala ab nasraan ba faatu te gëmul lii ñu ma yónni lu dul bokk na ci ñoom sawara. bokk na ci liy waral ab jullit ak njullitam mat, jullit yépp mucc ci lori làmmiñam ak lori loxoom. kii sàcc ak kii jëw ñoo yem, kii dañuy dog loxoom ci àdduna, kee bu ëllëgee ay jiit ak i jaan ñooy taxoog moom. wallahu alam. wa an wasilatihi alayhi salatu wasalaam wa alihi wa sahbi laa yuminu ahadukum xatta yuxiba li axihi almumin maa yuxibu li nafsihi intaha. qultu hada baidu min alxasad
faman ayqana bi anna al arzaqa maqsuma wala yanaalu ahadun illa ma qudira lahu min al arzaq fa innahu yuhibbu an yusila allahu tabaraka wa taala ila axihi al mumin maxtaarahu lahu min al arzaq fa in lam yuhibba dalik fala yamnacuhu min dalik wa annahu law nawa lahu dalika la kutiba lahu ajrun. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaarahu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na balaa kenn am ngëm li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. man nag maa wax ne loolu soree naag iñaan. képp ku wóolu ne wërsëg yi dañ koo séddale ba noppi te kenn mënuta am lu dul la yàlla tabaraka wa taala dogal mu am ko dana bëgg sunu borom joxe mbokkum jullitam la mu ko tànnal ci wërsëg. te ku bëggul loolu itam du tee mu am ko te bu ko yéene woon loolee sunu borom bindal ko ab yoonam. allahu alam. wa ama al ihsaanu fa in aradtahu fa raaci al qudrata wal iradata wal ilma wal xayaa wal samca wal basara wal kalaam fa muraacaatu qudratihi wa iradatihi an taclama bi annahu qaadirun ala islaaxi amrik wa ala xazlika bi fadlihi wa cadlihi kama aslaxaka wa xazala acdaahu bi iradatihi wa muraacaatu alcilmu cilmuka bi annahu caalimun bi jamiici ma anta calayhi mutlaqan wa muraacaatu alxayaati cilmuka bi annahu xayyun laa yamut wa muraacaatu alsamci walbasar cilmuka bi annaka laa taxiibu canhu abadan wa muraacaatu alkalaam imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaraloo nee na boo bëggee rafetal da ngay sàmmonte kattanu yàlla tabaaraka wa taala akuk nammeelam akuk xamam akuk dundam akuk déggam akuk gisam ak i waxam. ni ngay sàmmonte kattanu yàlla tabaaraka wa taala akuk nammeelam moo di nga xam ne yàlla tabaaraka wa taala mën naa yéwénal say mbir ci ngëneelam mën na laa wàññi ci ak maanoom ndax moo la yéwénal wàcce ay noonam ci ak nammeelam. li ngay sàmmonteeg xamu yàlla tabaaraka wa taala moo di nga xam ne xam ne lépp loo nekk. ni ngay sàmmonteeg xamu yàlla tabaaraka wa taala moo di nga xam ne xam na lépp loo nekk. ni ngay sàmmonteeg dundu yàlla tabaaraka wa taala moo di nga gëm ne wala nga xam ne day dund te du faatu. ni ngay sàmmonteeg déggu yàlla tabaaraka wa taala ak gisam moo di nga xam ne mënoo koo réere. ni ngay sàmmonteeg wax yàlla tabaaraka wa taala moo di ngay topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem wala nga leen di moytu. kon ñu yamale ko foofu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. yàlla na suñu borom may ak dégg ak topp njaay seen xadim